kii di xaritu jaam bi nag papam andiwaat na jaam ci biir kër gi toog nañ foofu nag di waxtaan ci li génnee jaam kër gi mais après paa bi dafa ne konte papa yi jaam nekk fi dañuy dem rek ba papam ñëwaat mais mère daf ko mujj ne bàyyi ko fi rek bàyyi ko mu toog papa mu ñëwaatee après dina nga ñëwaat fii. jaam dafa dem ci nag yi taxaw foofu rek yaam fekk ko fa ne ko yow moom xam naa ne nag yi nga gën a namm ci ka man mais jaam dafa tourné xool ko ne ko yow laa la wax àdduna wërngal këpp gisuma ki nga xamante ne moo ma la gënal mooy loolu jaam loolu la wax yaayam mais après ñuy waxtaan mère bi ne ko yow say papa lu mu la def affaire boobu nakari na ma neexuma dara mais jaam dafa dem ba ci kanam bëgg poser benn question man damay laaj est-ce que sama papa rek mère ne ko da nga foog ne juru la moom moo la jur de waaw nekk foofu di ko expliquer mais jaam dafa naroon wax est-ce que paa bi sax ci boppam moo ko jur ndax ni ma ko bañee ak nu mu koy xoolee. ginnaaw loolu nag jaam woon na Fatoumata pour expliquer ko ne sa dessin bi boo ko bëggee jot tey ñëwal dex ba direct loolu léegi la ko wax mu coupé téléphone bi après Fatoumata di poser question. mais ginnaaw loolu nag xarit Fatoumata bi dafa ne Fatoumata kan nga doon waxal Fatoumata bu ko fen ba ci kanam ne ko ah sam benn xarit bu góor laa doon waxal mu ne ko xarit bu góor ak jigéen duñu xaritoo te yow da ngaa fiancé waroo nekk fii sax di wax ak ay góor ndax jibi da laa bëgg te daf la war a takk. waaw mais xarit bi nag ginnaaw ba jibi jubóo ak Fatoumata jibi ñëw na di ko expliquer ne jubóo na ak Fatoumata ba pare nekk foofu di ko kaañoo quoi naan ko célibataire baaxul mbëggeel dafa neex dam la see war a ñamal sax pour nga xam lu mbëggeel di saf ñoom nag dem nañ ko ñoom Fatoumata toog foofu kii di jibi nag mu ngi jéem a maye ki nga xam ne moo di wuuri mooy xale bu góor bi ak ki nga xam ne moo di Jeynaba léegi ñoom nag d'accord nañ ci maye bi foofu ci salle bi ndekete dañ doon foo mooy loolu mais jibi nag mu ngi foofu mel ni ku confirmer affaire bi gars yi tamit ñu ngi waxtaan ci seen biir nice ku nekk naan maa la gën a bëgg ak lii jibi nee na takk na sëy bi léegi maye na leen ñoom ñaar mais Fatoumata tey nekkul ndax jaam moo ngi koy woo ci kanamu gars yi moo tax mu rus a jël téléphone am sax bu ñu génnee nag jibi naan ko yow tey ci salle bi da nga bizarroon après ba ci kanam mu dem mu ne ko noonoo du loolu sax stress su bac bi la quoi dama war a def bac ren te école leen mu tijji mu fen ko quoi nangu ko wax saa dëggam mais quant à beneen couple ñu ngi fële di taxaw gaan bi bëgg ñëwaat ci seen couple ñoom ñaar mais gel bi dafa siisu ne ko noono yow jibi di tooñ ngay nekk fii di dëggal mais après waa ji dafa mujjee jël numéro am te xam naa ne bu fu muy mujjee waa ji dina ko jéem a doxaani ndax ñoom ñaar ñëpp ay célibataire lañ. kii di Fatoumata nag dem na fekk jam fi nga xamante ne moo di dex bi jam nag mu ngi fa woon toog di ko xaar bu mu ñëwee jam ne ko yow foo nekkoon xaar naa la fii ba sonn ba ci kanam Fatoumata ne ko man sama fëy laa jël si gaawal damay dem ba ci kanam mu gis kanam bi bu ko laal jam ne ko baal sama kanam ba pare mu jël ndox wicci ko bu mu ko wiccaxee ndox bi Fatoumata tamit jël ndox bi fayuwaat yaa ma gën a xam nga ñoom ñaar dèjà ñu ngi commencé duggante Fatoumata nee na ko yaa ngi may tooyal mu ne ko jógal fii lii yëpp sama occasion la pour nga bañ a ñibbi pour ñu gën a mën a toog waxtaan buñ fa toogee buñ demee nag jam ne ko fii mooy sama place préférée après ñu dem tasante ak xarit bi ci àll bi ñu toog foofu nag après toog di waxtaan xam nga naan ko sa nag yi dafa rafet bu mu ko waxee loolu ba pare gaan bi dem andi leen soow bu mu la andilee jam moo jël soow may Fatoumata tamit jël soow may jam ñu toog foofu di waxtaan di kaf di foo di ree xam nga loolu dafa neex déjà la culture lépp feeñ na si Fatoumata toog foofu di photo pare nag ñu toog di échangeante idée ku nekk di wax sa xalaat yaa ma gën a xam jam ak Fatoumata ñu toog ba ci kanam jam génnee feuille bi jox ko Fatoumata ne ko yow sama feuille bi yàqu na de mu ne ko nag li waral mu yàqu loolu laa doon protéger mooy soo xoolee sama kanam bi feuille bi laa doon protéger moo tax Fatoumata bu ko laaj ay détails mu bañ koo expliquer. après nag ci la jam jëlee guitare bi nekk di ko wéyal bu mu koy wéyal ba ci kanam Fatoumata commencé xam nga émotion bi dugg ko mu tëdd ci kaw jaam affaire yooyu noonu xam nga mbëggeel commencé na dugg yéen a ma gën a xam jibi moom man xam naa ne jibi day perte mais est-ce que Fatoumata ak jam après dinañ marié wu foofooy problème bi ndax Fatoumata moom jibi mbokkam la te jàmmale papam am na problème bu doon ñaani tey kan mooy dem ñaanalil ko foofu tamit kaala kii di Debbo nag ñëw na ci tantam bi maanaam gogo pour expliquer ko naan ko Jeynaba nit ku baax la mais tante bi daf ko ne bàyyi ma yow daa mel Jeynaba sa silib ak sa soutien sax moom mi moo la koy solal wala moo lay wax solal bii wala solal bële affaire nag doon na lu ko métti ba ci kanam tante bi ne ko yow fële ñu la jëlaloon rendez-vous pour nga dem fa sax dootoo fa dem looloo tax bu jëkkër ji ñëwaatee bu ko expliquer cas bi pour annuler rendez-vous yu mu amoon yëpp pour dem seen rendez-vous ku jigéen gi dafa bañ ndax lu tantam wax ko te li ma seetlu mooy ku jigéen ki tante ji commencé na ko influencer te loolu noonu baaxul si digganteem ak Jeynaba su yàggee rek ay këréel dafay am te loolu day yàq amitié. mais à la fin bu fekkee gëm ngeen ni Fatoumata ay jam dinañ marié wu ngeen def oui su fekkee nag gëmoo leen ni dinañ marié wu ngeen def non maa leen di laaj seen avis ci commentaire yi.